الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi jërëjëf ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo te mooy Mak TV 66 92 Mak TV seen xew-xewu jamono Mak TV hadith de jour Mak TV seen actualité Mak TV ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm te defal leen yàlla sàmm ñu yàlla aar yi nekk ci ay xat-xat yi nekk yàlla jënd leen ci xat-xat yooyu ñu nekk ay jafe-jafe yàlla jënd leen ci jafe-jafe yooyu kon fa tabarakallahu lundi ba mardi seen njàngale diine ca mooy chaque jour ñu ànd ak yéen ci benn téere ba vendredi incha allah tey jii ñu ànd ak yéen ci suñu taarixul islam soo ko defee xam ngeen ne jàngoon nan ca dërsi ya weesu ba agsi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko jàng ba pare ñu jàng mawlidu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne mawlidu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la tàggoo woon ak yéen ci sunu leçon bu mujj ñi ngi jéego nag talaata bi beesu ñaari talaata ngi nii yoo xam ne si ne jànguñu sunu téere bi nga xam si mooy taarix ndax nekk ci ay yitte rek fa tabarakallah ñu ngi koy déglu ñëpp kon ñi ngi jàngoon juddug Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey jii ñu war a ànd ak yéen ci istibdaau Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy nampalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nampalu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni kaana nekk na min aadaati la arab ci aada arab xam ngeen ne arab yi dañoo amoon benn aada bu baaxoo woon te mooy képp koo xam si ne am nga sa doom nga yóbbu ko ci àll bi mu nàmp fa aada arab yi maanaam koo xam si ne amoon nga doom nekk ci réewu taax da nga ko yóbbu ci àll bi mu nàmp foofu ndax mu mën a nekk jàmbaar dëgër ba pare dégg seen làkk waaw ñu baree bari boo xoolee léegi xamutum seen cosaan ci àll bi lañuy màggee maanaam ci kaw lañuy ci taax yi lañuy màggee ci ni yeroo bu demee àll bi dañuy am jafe-jafe waaye nag nàmpa ci àll bi màgge àll bi xam bay xam ruuj xam yooyu yëpp sa cosaan bari ma ci àll bi doo jaaxle waaye baneen ba topp mooy da ngay dëgër gis nga ñu yaroo ci àll bi ñu ci bari ñoo gën a dëgër ñu yaroo ci réewu taax léegi nag moom daanaka àll de taaxee yow ndax li xew ci taax yi ma xew ci àll bi waaw sa téléphone ngay yor lu xew Ndakaaru nga xam moo tax léegi moom daanaka fépp yam waaye mu ni kaana nekkoon na min aadatil arab ci aade arab fil mudni ci dëkk yi an yastardiu awlaadahum fil baadiya nee na nekkoon na aada ci arab yi ñuy nàmpallu seeni doom ci àll bi dëkk yi nga xam ne moom lañ tuddee ville yi li nekkoon seen aada mooy di nàmpallu seen doom ci réewu kaw ay yu'tu atfaalahum dañuy joxe seeni xale li maradia min ahli lbaadiya aywa dañ daan joxe seeni xale ngir lan ñu nàmpal ko waalan àll bi nàmpal ko moo tax mu ni ay lu mu ci nam mooy yu'tu day joxe atfaalahum seeni lan seeni xale li maradia ngir lan ñu nàmp min ahlil baadiya ci waa kaw gi xatta yanshaa ba nu màgg ulaika al atfaal xale yii aqwiyaa di am doole loo gis ne bu ñu leen yóbboo ci àll bi ñoom xale yi dañuy nekk xale yu jàmbaar xale yu dëgër waaw bu ñu jógee ci àll bi dañuy nekk xale yu dëgër nekk xale yu jàmbaar fekk tàmbal nañ leen liggéey ndeysaan yuy suqi fos yi ndeysaan di suqi di turi ci àll ba
topp ci jur gi di sàmm waaw yooyu noonu di dem tool di dikk waaw su ko defee di naan ci meew mee ndi nga man di lekk ci cere jeeg yooyu yëpp lekk àll yi waaw nga xam si ne lekk yu baax la waaw daam benn engrais boole ko nag fa tabarakallahu bu ñëwee dañuy dëgër lool macha allah ba pare nag dégg làkk bi nag waaw dégg seen làkk waaw ñu baree bari déggatuñu olof séeréer su baree bari toppalan Dakar ba déggatuñu séeréer wolof yu baree bari ni ngi noonu déggatuñu wolof tukulóor yi noonu pël yi noonu daanaka boo xoolee askan woo dem léeg-léeg nga gis koo xam se ne day da ngay dégg man de naar laa wala damaa gàll séeréer laa wala damaa gàll dégg ma séeréer yooyu yëpp mën na ko doon bañ moo tax dañuy yóbbu xale yi ci àll bi ñu jàng seen lan seen cosaanu maam xam ko waaw dégg seen làkk aussi moo tax mu ni yaani hatta yansha'u ba màgg ulaa'ika atfaal yooyu xale aqwiyaa di am doole sujaan waaw di lan di nekk jàmbaar wa hatta yata'allamu ba ñu xam al arabiyatu fasiha ñu xam arab bu leer naññi ak saxiixa bu wér ngir lan suñ leen yóbboo ca àll ba ñu nekk ay jàmbaar xale yu nekk ay jàmbaar ba pare nag xam arab boo xam arab bu dëgër waaw arab bu wér lañu làkk bu ñëwee loolu ñu seetlu woon nag moo tax ñu doon yóbbu seen liir yi di fay ngir lan ñu nampal leen son doom ca àll nee na kaanat nekk na murdaati sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nampal sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xalimatu saadiya nee na xalimatu saadiya moo nampal sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bi ñuy nampal maanaam bi ñuy jëlee xale yi yooyu dina yóbbu ci dëkk ba ñuy nampi suñu borom dafa tombeek sunu yaay Halima mu tombeek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nampal ko kon ba muy nampi ca àll ba ki nga nampal mooy Halimatu Saadiya ardaatu nee na nampal na ko ardaatu mooy la nampal na ko ñaata at mu ni sanatayni nampal na ko ñaari at kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaata la namp ñaari at wa rabbatu mu yar ko hatta balaga ba mu àgg min al umri xamsa sanawat hatta balaga ba mu àgg min al umri ci xamsa sanawat kon moo ko nàmpal ñaareel la ko nàmpal mu bàyyi ko ci këram yar ko ci këram ba mu am juróomi at ba mu am lan juróomi at daa ngay juróomi at nag nee na nag kaanat nekkoon na xalimatu saadiya imraatun jigéen faqiratun bu ñàkk kon xalima dafa ñàkkoon ku ñàkk kii moo nàmpal ci gën ci Seydina Muhammad bu ci gën ci nit ñi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu dañ cee war a jàngat lu bari Seydina Muhammad ki nga nàmpal jigéen la woon bu ñàkkoon lool te li muy ñàkk ba ñàkk jégg dayoo moo nàmpal ki gën ci lan ci nit ñi waaye nag ndax ñàkk googu da caa continuer wala déet avant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di tàbbi ci loxoom moo gën a ñàkk bañ na ko sax bi naan dem mbaam yi nga xam ne mu lan doon war xam nga jigéen ñi danaan dugg ci àll yi maanaam danaan war seen mbaam jóge ci àll bi dem ci taax yi comme ni nga gisee na léegi jigéen ñi niy wutee bu njëkkoon di daan jóge ci taax yi ñëw Ndakaaru di wut lan liggéey waaw di wut liggéey jànq wala liggéeyu kër ñoom danaan war seeni mbaam di wut ay bébé yu nuy nàmpal mbaam yi nga xam ne si na moom lañ waroon mbaam yi mbaamu Halimatu Saadiya moo ci gën a yooy daa yooyoon parce que amul lu mu ko jox ndax lan dafa ñàkkoon amul lu mu ko jëlal a ngooñ amul lu mu ko xonk mbaam mi moo ci gën a yooy daa yooy ba mbaam yi àndaloon moom moo des ginnaaw gars yi àgg nañ bu yàgg ca mu àggul nga xam se ne bi ñu ñëwee
gaa yi bi ñu ñëwee fekk fa ay liir dañ faa bàyyi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax la fa fekkoon papam gaal ñi ñëw di wut si ñee nàmpal ñooñu ñu ni ñu xam naa ku papam gaañu daal ñun daal du ko kii parce que am ko ñu fay moom mu ñëw tomba ci moom kese mu des ko balaa la koy jël yóbbu gëm yàlla waaye nag yàlla xéewal na ko fa la doxee tàqali ko ñàkk ba faaw ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tàbbee ci ay loxo fa la doxee nag am koom daal di dikk na moo tax mu ne walaakinna Allaha waaye nag yàlla an'ama Allahu yàlla xéewal na ko alayha ci loolu ci xéewal na ko rek may an'ama Allahu alayha yàlla xéewal na ko wa zaada mu dolli ko fi rizqiha ci wërsëg bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam tabbee ci loxoom ci la ko yàlla sotti ay xéwal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon tey suñu leçon mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne si ne nampal nam ko biñ koy nampal Halimatu Saadiya moo ko nampal na ko ñaari at moo yar ko ba mu am juróomi at kon nampal na ko ñaari at mu yar ko ba mu mat juróomi at ci këram yow ma tey juróomi at nag fa tabarakallahu ci la ko delloo ca incha allah dana ko jàng ci suñu kanam incha allah yeneen des si di ñëw waaye tamit jàngoot na ne Halimatu Saadiya moom moomu ku ñàkkoon la woon avant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñëw ci ay loxoom waaye nag ginnaaw ba nag suñu borom subhanahu wa taala wërsëgal na ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi lii moo nekkoon suñu leçon tey seen mbokk la ba seen xarit seen doom lay Serigne Cissé Abdou Lahad wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu